صراط المستقيم وبزين كلنا بلا سقيم هد جميعنا صراط المستقيم وبزين كلنا بلا سقيم لك ختابي يا خريب يا مجيب يا من بلا زمني خير عجيب هب لي وللذين تعلقوا بيا هدى به لخير بلغوا إياك نعبد ونستعين فإنك المعبود والمعين دللتنا بك عليك يا رقيب يا من به يكون له كل نقيب يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يحبطنا من قبلنا يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يحبطنا من قبلنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا وجه لنا سواد دين الفائقات وتكفنا إذا مع الغبائقات وبيننا وفي مع الأولاد يا مالك العباد والبلاد وباركا فينا وأسر أمرنا يا مصيبا بغير رد درنا لنا استجب يا خالق الكبار وجملة الصغار أنت الباري وهب لنا ذرية تديم العمل الصالح يا قديم وهب لنا ذرية تديم العمل الصالح يا قديم اليمن واليسر وخير سددي بغير زير قد أتى بالمدد قد فاق كل سر زير الهدي المالك المكرم الملتحد هذا السعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سجدي هذا السعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سجدي هذا السعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سجدي هذا السعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سجدي bisimilah bisimilah barke borom Touba dañuy bëgg rek ñu may ñu tuuti ñu def benn prône bu gàtt boo xam ni dañuy baaxoo guddi àjjuma ju ne yéen ñu ne yéen ñoo bokk lépp xam ngeen li la nuy prône lu nu fonk la loo xam ni dañu bëgg guddi àjjuma gu nu def ba noppi wala liggéey bu def bu nekk ñu teg ci waxtaan wu gàtt woo xam ne waxtaanu soññante lay doon suñu ci noppee nag ñu may ñu tuuti rek su ko defee ñu sànni tuuti kàddu cant yoo xam ni dafay ànd ak ñaan woo xam ni yaakaar naa ni tey jii lu fi waay ñaan soxla suñu fi ñaan mu nangu te leen bëgg leen képp la moom mooy àndoo liggéey Sëriñ Tuubaa kon ñu ngi ñaan sëñ baaxum tàmbalil prône bi aouzu billah bismillah inna waliyallah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi ziar mbooloo ñu fi teew ñëpp ci guddi gu màggu tedd gi di wax rek comme nuñ ko baaxoo defee saa yu jàngee saa yu guddi ajuma gune ginnaaw mu jàngi xasar yi ba noppi jël ci fatul fataax ci benn ci xaraf yi nga xam ne suñu tubaab fi kaa tënkee
jël ci benn xaraf jukkee ko daa ci wax suñ kam naa daa jukkee ci benn jël ci benn xaraf yooyu jukkeew ci daal di ko ci wax incha allah tey ñu war a ànd ak yéen ci xarfu daa suñ tawaa ne sabata bi ittifaaqi ahlil xaqi kawnu abil qaasimi xayril xalqi nee na sax na ci dëppoog mbooleem way dëgguña ne ci ne baayu xaasim moo gën ci mbindéef yi sallallahu alayhi wa sallam sabata bi ittifaaqi kullil uqala kawnu muhammadin raisil fudala sax na ci ne ci dëppoog mbooleem way xellu ñu ne ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy kilifa way gën ñi sabata annahu yaqulu ummati wa xayruhu nafsi la ajril xumma sax na ci ne ci bis péncee ñépp dañuy maasee kenn ku ne sama bopp laa tal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek moo jug ne sama xeet laa tal lu waral loolu nag mooy yowmal xiyaame ñépp dañuy maasee am ak tiit ba mu mooy moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam subuutuhu fii maali sil jalaali xammaali nafsihi ala tawaali sax googee mu sax ci loolee nag daf caa sax ngir lu mu neex ci yàlla waaye moom du sax dara ci jëm boppam ji sabatahu fi dalika almaqaami is kulluhu faniya fi salaami nee na suñu borom subhaanahu wa taala moo ko saxal ci maqaam ji kawe joojee ndax léppam daa jeex ci salaam mu ne sabatahu han ruhyati l anaami ru'yati zil jalaali wal ikraami nee na suñu borom subhaanahu wa taala moo ko saxal ci jëmm boppam ji ba du gis dara lu yàlla rek du gis dara mbindéef mu ne sabbatani allahu ala mahabbati bi jaayihi maa dawaami xidmati mu nee na yàlla na ma sama borom subhaanahu wa taala saxal ma ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tu ma koy ñaane si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tu ma ànd ak ma sax di ko liggéeyal ba faw wa aleykum salaam wa rahmatullah konoon yaakaar naa lii ak cant la bu wér ci Cheikhouna Bakhoum ak équipe bi mu àndal yëpp muy équipe bu commission culturelle bu Daaray Touba léegi Serigne Youssou dafa génn dem waaye nag li mu wax rek sànq moom su fi nekkee su fi nekkul lépp xam ne ñun neen la ñoo fi nekk kon dañuy bàyyi Serigne Khadim gi soo defee moom mi nga xam ne mooy jëriñu Daaray Touba mu sànni si ay kaddu ñu tëjal ne kaddu yi Serigne Mbacke mi nga xam ni bu gannaaw bu fi bàyyi su nekkul rek moom kaddu yi tëj moom moo ko war def baax na Serigne Khadim. bismillah ñu ngi ziare bu baax a baax di ziar ñi fi teew ñëpp te ziar bi ak cant gi ñu jiital ci Sëriñ Muntaxa di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér di sant ci jataay bu baax a baax a baax ci turu Sëriñ Youssou ndax ku ne xam na ne lii lu ko ñor lool la waaye ngànt li leeral na ko léegi muy yu bari yuñ koy defloo te mënut a ñàkk bañ a teew ci yooyu waaye mi ngi doon jéem lu man ngir ñëw fekke ñaan gi waaye ñuy sant bu baax a baax rek ci turam di sant mbooloo mi yépp di ñaan tamit sëriñ bi teel nu sunu taalibe te dëgëral ko sëriñ bi defal nu ndimbal ak yërmande ba li nga xam ne ak jubloom la Sëriñ Tuubaa gàttanduñu ba lépp sottee ci kanam di sant bu baax a baax nag ndax day mel ni bu ñu xasee ñaan rek guddal ay kàddu sax day xaw a jafe ci ñun ñëpp ndax xasida yi moom mooy lépp te xol yëpp sedd nañ kon yaakaar naa ne suñu xasee wax ne Sëriñ Youssou bég na ci li ñu def nii te day fekk ne lu ne mi ngi ko ci doon soññee démb ba tey kon xam nañ ne xolam sedd na ci lii ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp muy membre yëpp ñoom it day mel ni seenu cant ak seen xol bu sedd ñu ngi koy fesal di ko wane bu baax a baax kon lii yaakaar naa ne xel mu dal rek lañ ci am kon ñu ngi sant bu baax a baax di sant ñëpp su ko defee di wàcce kàddu yi foofu rek sëñ Omar luñ ci ñu
ñu jox sëriñ rek mu tëj kàddu yi su ko defee ñu ñaan. kon auzu billahi min shaytan rajim bismillahi rahmani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu ngi nuyu suñu mbokk taalib yëpp di mbokk taalib ak daara Hizbut Tarqiyyah di jiital si nuyoo yi ak kaddu yi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxaa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. lañ koy faral di ñaanal rek yàlla na ko yàlla def mu matale mboolem sumb boo xam ne yëkkati na ko rek yàlla na suñu borom rusuñu bàyyi ko fi ba lépp àgg si kanam yàlla dimbali ñu taw feexal ñu it ñu laxaw si rek nekk si gannaawam ànd ak moom liggéey bi yëpp ba lépp sotti. gannaaw bi ñu nuyoo sëñ Muntaxa siyaar ko ñaanal ko it ñu si teg suñu jëwriñ sëñ Yuusu Jóob di ko siyaar di ko nuyu di sant bu baax a baax ni mu ko waxee sànq rek dibeer lañ fi ñëwoon doon dox si lu mel nii lii mu wax it loolu la ñu feeñal ci bëgg ko xam ne am na ko ni ko sëñ Xaadim waxee sànq xam nañ ko bu wóor a wóor ak soññe gi xam ne soññe nag si ndax korog fa saasa la ma wax ne la ma la toon fii laa la ko toon daf fekk na ñu jekki si loolu ba noppi wëlbati ko it joxe ay recommandation lu leer si fànn yëpp kon wane ne ak pas-pas bi mu si wane bu wér-wér kon ñoo ngi koy ñaan si daraja Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la liggéey la yàlla gën koo kàttanal gën koo dooleel ba nga xam ne yéene na ko liggéey Sëñ Tuubaa lépp mu am si li koy njort yëpp di ko ñaanal mbooleem it murit yëpp rawatina Hizbut Tarqiyyah ndax la muy faral di wax rek te sëriñ di ko faral wax kuréel yi bari na lool mboole yi bari na lool waaye ñaari kuréel yi benn bu leen gën a jege sa morom amul benn kuréel la rek loolu nag lu mat a sant yàlla la moo tax lii fi ñëw du kawteef du dara lu dugg la ci li nga xam ne moom mooy logique lépp rek ndax fii suñu daara la bu wér-wér loolu ñoo dépaysé bu ñu fi ñëwee duñ ko def ndax xam ne ruq yi ak ruqaat yi waaye sànq bi may ñëw rek maa ngi nettali bokk taalibe yi ne bi nga xam ne fa lañ tàmbalee chantier bi nga xam ne dara taxaw ko fi may indi fi benn camion ciment toog naa 2 jours yoo xam ne ay xaaxam rek laa génne sama yére boobu dara amul fi dara taxaw fi kon loolu yaakaar naa sant yàlla la yàlla moo ñu kàttanal doole ñu ba lii kon dañoo bokk fii li fi taxaw lu ne ànd nañ fi kon fii suñu daara la dibeer googu it bi ñu ñëwee siyaare sëñ Yuusu ba noppi ba dox lii ñu dox ba lépp féete boor bi ñuy dellu dañ ne ma këlëkee sëñ Abo la mu ne ko sëñ Abo man mu sëñ Abo jaan mu sëñ Aatu Jaañ ma ne loolu it beneen kéemaan la ndax sëñ Abo yàlla def na man maa ko tudd si Dakar Parcelles sëñ Aatu si Pastef bi nga xam ne nit ñi lañuy faral di gis mooy ab soxna leewu liir bi indi ko waaye moom moo ko indi ak pas-pas bi ak Pastef bi ñoo fekk fi mu tëdd jox ma ko ba noppi dée ma ne ma Abo kon loolu te loolu léegi ma am fanweeri at yaakaar naa moom sëñ Abo kon mel na ne mbir yi fii suñu daara la loolu it la mboolem daara yoo xam ne fi nekk la rek moo xam fu mu mënti doon rek lépp ñoo ko bokk li koy sëñ Muntaxa di wax rek bokk suñu pas-pas bokk suñu yéene bokk suñu melo bokk fañ jëm dafa jëm weesu fenn fu du sëñ Tuubaa rek waaw kon nag ñu ngi saan sëriñ bi yàgg fi lool te ànd ak wér kàttanal ñun ñëpp dooleel ñun ñëpp rek ba nam koy faral di wax nañ ko xool sëñ Tuubaa rek da ko jàkk rek moom rek moo fi ne ndax sëñ Tuubaa lu yaatu la ñëpp xaj nañ si kon nag yàlla nañ sëñ Tuubaa doole dimbali doole ñu taxawul doole ñu jaxee ba baati nan ba ñu nekk si li nga xam ne moom la si bëgg fii ak fa la ñu jëm rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh